bismillahirrahmanirrahim. ñu fas yéene ñëw liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba ci xaside gi nga xam ne mooy yoonu fajuk aajo muy naajo xadaa ila haaj ñu continue fu nu tolloon. sëriñ bi nee na wa fiiha nekk na ca xikam ya man taabaa ku topp ar rasoola yonent bi naa la mu am xay rasulin ngën ji pajuk aajo. wax nañ ca wax yu am njëriñ ne ku topp yonent bi faaw nga am ngën ji pajuk aajo, ndax yàlla moo ne ma yutin rasula faqad ataaxallaa. ku topp yonent bi topp nga ma, konte ku topp yàlla topp yonent bi faaw mu am ngeen ji pajuk aajo. waxaale waxoon ne jaamihu xëesil xikami aji dajale yi lay xikam baytan bayit waaxidan wu di wenn fii xëesal mëxnaa ci mile mëxnaa. waxuwa moom nag mooy wa kullu man képp koo xam ne saama woor na xanir rasaili walis xeeti caay-caay fa innahu naka koogee yuftiru dana dogee bil fadaa ili ca ngëneel ya. mu ne man mi nga xam ne maa doon boole wax yu am njëriñ yi tàmbalee ko saa téere bi am na bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci wax yu am njëriñ yi. mooy dama ne woon ku sori xeeti caay-caay yi yàlla dal koy takkaayalee xeeti ngëneel yi. mooy faaw jàmm bi day sumeeku ba set sangu ba set sori lépp lu yàlla taamuwut yàlla door ko takkaayalee xeeti ngëneel yeeg daraja ya. wala xoo ñeel ko aydan ba tey siida yar na dolleef ko faydan ak bëbb wala bawaanu may àqaru waneen fii xiisal mëxnaa ci mile mëxnaa. yan si mu dana wëy mëxnaa xawli sayxi yi mëxnaa waxi sëriñam ba. radiya yan na dollee gërëm allahu yàlla taala kawe na xan ko wëris ko. waxuwa moom moo di dawlatul baatili nguruk neen saaxatun wenn ku waxtu la wa dalatul xaqi nguurug dëgg ila saa jëm ne bis penc. nu ko sëñ bi woyee nag mu ne alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fasaaxiqun wa saafilu. alxaqu dëgg ga saabitun aji saxla wa amal baatilu ndaxal neen muy caaxaan wa in ala ak donte kawe na maanaam jëm na kaw fasaaxiqun aji nax saay lay doon wa saafilun tey aji suufi. sëñ bi dane ba tey am na waneen bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci biir wax yu am njëriñ yi, waaye nag cosaanal wax ja moom bàyyi ko wut ci man. sëriñ bi dane ba tey am na waneen bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci biir wax yu am njëriñ yi, waaye nag cosaanal wax ja moom bàyyi ko wut ci man, dafa bàyyi ko ci waxi sama sëriñ. sëriñam boobu nag dafa mel ni Abdul Qadir al Jilaani lay wax, ndax moom daa fekk ay waajuram nekk ci yoonu xaadir, nee nañu sax teel naa fab lool wirdo xaadir. mu ne sëriñam boobu daa waxoon ne nguurug caaxaan du yàgg waxtu rek lay doon, nguurug dëgg nag moom amut fu mu yem ba bis penc. sëñ bi woy ko ne dëgg day sax rek faaw caaxaan nag moom ak lu mu yëkkatiku ba ñëpp di ko séenit day jékki-jékki naax saay rek daanu fi suuf. maanaam caaxaan daal moom lu mu yëkkatiku ci suuf rek lay mujj, du amuk mujj. mu dellu bindaan nag bismillahi rahmaani rahim doore tàmbali wëyi ne xaala wax ne ibnu sayxi yi doomi sëriñam allasi ka nga xam ne laa yahmadu du sant fii nafsihi ci boppam si wasmihi lu mooy aw turam ñu koy wax